asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames juróom-benni fan ci rabiu saani muy weeru rakki gàmmu di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. juróom-benni fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko. ñaanu bis bi: yow sama boroom, yàlla na nga ma leeralal sama dënn, yàlla na nga jàppandal samay mbir. rabbi israh li sadri wa yassir li amri. rabbi israh li sadri wa yassir li amri. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, waxtu wu kenn ci yéen génnee këram jëm ca jàkka ja, benn tànkam dañu ko ciy bindal ay tuyaaba, beneen tànk wa ca des ñu ko ciy faral ay ñaawteef. xadiis bi Ahmad nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: min xiini yaxruju axadukum min manzilihi ila masjidi fa rijulun tuktabu xasana wal uxra tamxu sayyi'a. rawaahu Ahmad. waxtu julli suba waxtu dana tàbbi 5h43 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett. tisbaar 13h21 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. takkusaan 16h21 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. timis 18h52 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar. gee 20h03 juróom ñett waxtu yu tegal ñetti simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h58 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñett. di so 18h48. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.